asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu téléspectateur ak téléspectatrices yi ñuy seetaan ci Bantamba TV internautes yi baaxoo di nu seetaan itam fu waay mën a nekk rek fekkati naa la fa tàllal la samay yoxo di la ñaanal jàmm dellusiwaat naa ngir janoog doomi borom bàmmeel bi kenn bëggul bu Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy Al Mourchid ci jàkkaarloo bi nga xam ni jàkkaarloob njariñ la ngir askan wi nga xam ni jafe-jafe daf leen di faral di gàllankoor moo xam tawat la moo xam bunt yu tëju la moo xam jafe-jafey sëy la ba làmb njaboot ga kenn bëggul bu sëriñ Moustapha Sy saa yu nu janook moom rekk solution feeñ tey nag nu jëlati tomb bu am solo ngir fas ci yéene waxtaan laata boobu sëriñ bi nuyu naa la nga nuyoog askan wi lay seetaan. sëriñ bi maa ngi lay nuyu di la ziara di la ñaanal guddi jàmm ci kàttanu yàlla sama borom jërëjëf. jërëjëf ma itam maa ngi lay ñaanal jàmm ju sax dàkk. tomb bi ma jël tey mooy ñi nga xam ni dañu amee jafe-jafe ci wàllu crise ñi muy faral di daaneel dañuy sonn lool ay mbokkam dëkkee jaaxle. ndax ku mu daaneel rekk daanaka da ngay tàqalikook sa sago yi nuy wax ni nag moo koy waral bari na waaye ci wàllu mystique bëggoon naa nga wax ñu crise mooy lan ak luy cosaanam. waa xam nga nit moom dafay tawat ak di wér crise tamit dafa bokk ci jàngoro yi nga xam ne danay faral di daaneel nit su la daanalee sorewul ak xëm waaye am na différence parce que di nga fàtte li xewoon et puis di nga nelaw ab diir soo ko yeewu la mën na lay dal nelaw loolu ab diir bàyyi la mën na lay dal fàtte loolu li xew nga jóg mu bàyyiwaat waaye dafa wóorul ndax li ñuy wax nelaw déegu ndaw la waaw kon xëm moom déegu lan la crise déegu lan la parce que ki crise taxaw sax mënatu ko ndax ay sidditam benn dematul jël na ngànt pause donc mi ngi noyee mais ay organam amatul benn activité bu def donc loolu bu ci nit dëkkee gënul ci moom mu des nag yi waral crise am yan la crise li muy bëri ñaar jot ñoo koy def maanaam nit ku ñu muur rabam maanaam boo déggee muur rab mooy nit ki de parfois ñu séparé ko ak ruuxaanam àndandoom parce que nit ki parfois pour nga jàpp ko ci yenn yi faaw nga puus àndaale bi mu puus nga mën ko jàpp parce que day mel ni nit ak takk ndeeram rek beneen ba mooy ci biir àndaale da ci am ñoo xam ne ñoom seen biir jinne yu bon lañ ñoom seen mission ci yow lépp mooy ñëw fàdd la nga daanu crise moom ngay dégg ñu ne la nit dafa daanu crise mais rab moo ko jàpp mais rab amul jinne moom rab baatu wolof la rek àndandoo ba tey baatu wolof la donc ki nga xam ne nag matière boobu rab moo koy def bokkul ak matière bii nga xam ne maanaam li ëpp ñëmi daal jigéen lay nekk mooy liggéey bu la jàppee def la métti bopp ba tar mën na laa yóbbee ngay piqué crise moo tax man la woon fii def bi ni muy jàppe góor ak ni muy jàppe jigéen bokkul maanaam buy jàpp jigéen li ëpp ci kaw yi cëram lay jël maanaam bopp lay jàpp ak li wër bopp su ma ne li wër bopp mooy noppa ngi ci biir
bëñ yi métti ñu ngi ci biir maanaam lekk mu dugg mais mu ñëw ba sa dënn lànk ne du rees du jàll ne sëcc sëcc na taxaw fi mu taxaw waaye da ngay xam ne lii maanaam jinne mi ngi ci biir waaye bët bu bon mi ngi ci biir mooy li ngay lekk amatu droit àgg donc nag loolu su fa fekkee kiris beneen jàngoro lay nekk waaye daal ci xayma mooy kiris bu dee nelaw deegu ndaw la moom ak xëm deegu lan naan loolu nag yow daa koy laaj sànni ma baagi ma doxal. jërëjëf yéen téléspectateurs yi ñuy seetaan gis ngeen kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy leeral yi mu def ci ñi nga xam ni dañoo amee crise bu leen di faral di daaneel moom sax wax na baat bi nu gën a jege ci wàllu wolof muy xëm nit dina xëm tàqalikook sagoom lu ne ñu wax ni moom la waaye nag tey kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy wax na yenn nat ci yi koy sabab mais sëriñ bi ci wàllu traitement ki nga xam ni lu bees la ci moom ak ki nga xam ni moom mbir yi yàgg na ci moom lool def nay weer mbaa ay at yu nga xam ni mi ngi wéyaale ak moom ñoom ñaar ndax seen traitement mën na yem. waaw xam nga man moom la ma yàgg di wax rek lay wax dama ne. xam nga loolu sama ngëm-ngëm la. partie numéro 1 yéeg ma lay jox. su fa fekkee kiris da koy jël foofu. parce que man liggéeyuma garab pour ñu faj benn organe. déedéet. maanaam ndab bi ma lay jox pour ngay sangoo. maanaam moom xamul kiris mi ngi sa yaram. xamul méttitu bëñ mi ngi sa yaram. xamul méttitu nopp. xamul yaram bu diis. xamul boobu buy métti. moom ndigal lañ ko jox mooy lépp lu bokkul ci yaramu nit. maanaam dindil mu denc lu bokkul lañ ko laaj. lu bokk bàyyi ko fi. maanaam bilan général la quoi. voilà waaye benn aspect mooy bu dee lu dugg ci biiru nit mooy lu nit lekk. mën na ko xoos waaye du ko dindi ba mu jeex. maanaam yan yu bokkul ci biir yaramu nit bu dee ay diabète hépatique noob façon yooyu du ko dindi ak i ndoxu siti du ndox ci yooyu ñoom maanaam lépp loo xam ne rab da ko def ci yaramu nit wala jinne wala nit ñoom la ñuy xeex pour mu jóg mu des nag yeneen jàngoro yi sa biir yaram ñoom danaa la ñoom fii lañ yem bind seen rapport jébbal dem seen yoon après am na beneen équipe bu war a ñëw def rapport ci biir xam li xew jox la résultat yi mooy waral traitement juddu nga topp organe nag benn par benn suivre ko ba traitement bi jeex tàkk nga ne nit ki demal donc moo tax pour faj bi maanaam mën na def kii mën na ko daal une semaine kii mu daal ko 6 mois wala 2 ans kii mu daal 2 ans njëkk wér kii mu def une semaine am na nit ñi bokk ñu ay tabian da ngay gis ñoo xam ne ñi ñu ànd ak sagari njaay mi dañoo bari moo tax sax parfois nga gis ci biir faj nit na dem naa bërëb sàngam jëli garab mais bi ma jëfandikoo garab bi aw mu ci résultat maanaam li ma bëgg wax mooy nga ne dem naa ci maar mbay jëli ji garab mais bi ma joxee résultat garab bi songoo naa ko mais aw ma résultat pourtant li maar mbay liggéey jox la baax na mais ndax bi mu la ko joxee ba noppi côté na ko foofu la problème bi nekk ak ci ñaata loxo la jaar ndax mi ngi romb boroom xel bu aay di romb boroom bët bu aay te yow garab ni nga koy yoree di romb yaa ngi rombanteeg rawaxaane jinne yi waaw maanaam ki moom garab bi ànd ndoom mi ngi lay gis bu xamee ne garab bi bu accès ci moom ci kër gi gaañ ko mais du accès ci yow da ko yàq yow boo ñëwee maanaam ndox ngay xëppoo mais garab nekkul loolu problème bi nekkul ci patient bi mi ngi nekk ci maar mbay mi waroon côté garab bi ba maanaam xel mu aay du ci dem bët bu aay du ci dem waaye tamit ndox du ci am moo tax nit ki mën naa ñëw yor 2 ans kii def si une semaine borom 2 ans yi njëkk wér borom une semaine bi waaye ci ay nitam am na ci yoo xam ne soo koy jëfandikoo donc ki def 20 ans ci mooma ki def 2 ans ki def 3 ans yem moom bu ko fa daañu si fekkee moom day jóg waaye ci kàttanu yàlla macha allah sànni ma bàyyi ma doxal macha allah mu ngoog
jaajën jëf yéen ñi ñuy seetaan ci télévision bi wala ngeen di suivre chaîne bi di Ken Bougoul TV gis ngeen leeral yi Ken Bougoul bu Serigne Moustapha Sy def ci ñi nga xam ni dañoo amee jafe-jafe crise wax na ni jàngoro la wax itam ya koy sabab ñi mu dal itam wax na leen ndaka la ñuy def ba nu am saafara ci seen jafe-jafe yooyu le kon nag sëriñ bi ñi ngi lay jaajëfal waaye nag ma ñëw ci beneen tomb muy li tubaab di wax impuissance sexuelle wolof naan ko néew kàttan ci wàllu ngóora ñaare kër gu mu gane rek bu fa yàggee tuuti rek nga gis jafe-jafe daal di juddu muy lu doy waar ñi koy dund di dund stress ci fànn yu bari ndax mën nga ñu wax ci wàllu mystique feebaru ngóora googu lan moo koy sabab ak itam yan ñoo koy saafara. bi dal jigéen wala bi dal góor. daa am bi dal jigéen. ñaata yoon nga dégg ko wax ne télé ni mu dalee góor la dal jigéen. nga yaakaar télé góor lay dal. moo gën a siiw de xam na ne. waaw boo tul góor mooy siiw. moo tax bu jigéen bu sëy amee bu doom amut jigéen lañ koy jiiñ. waaw. waaw loolu fu tax ñu koy jiiñ jigéen. waaye bu télé amee góor lañ koy jiiñ. waaw mais tey jamono bi lépp ci jigéen ñi la du ci góor ñi. maanaam jigéen dafay tële. ci biir néegu sëy neexul dégg nag mais loolu moo am. d'accord jigéen bu dul yëg bànneex lan la. waaw. maanaam yi tax jigéen di tële ci biir néegu sëy ñett yi ci lay commencé. maanaam nga jël jigéen ci lune du meelam mbir di agressif lool. ndax yow jëfandikoo sa xel sa doole ngay jëfandikoo. mooy bàjjan yi ak ñoom maam ñu ngi jongoru ci buntu appartement yi di xaar. ñu xëy ne la yow day jàmbaar nga góor nga loolu warul tax nga lor nit. parce que ci ñàkk teggin la bokk. parce que bokkul sax civilisé. ana sutura. waxuma la ak boobu benn ak ñaareelu aspect bi mooy di tax jigéen di tële mooy jour lune de miel da ci judduwaat mooy sër yi ñu jëfandikoo buñ paree. da ciy tiis taq ci fan lay dem. bari na jigéen ñoo xam ne mënun laa wax ne seen sër la ca taqoon fan la nekk. wala buñ ko fóotee fan la dem. te loolu la jinne di wër. beneen ba mooy daaw ñu jongal jigéen. waaw mais jigéen bu jongee day tële parfois maanaam yëg-yëgam lañu désactivé moom du amati yëg-yëg maanaam noom bërigo la loo ko jox mu duy ci ndox waaye xamatul neex lu naqari. wala leer loolu foo koy dugal. mais maanaam tële gi nekku rek ci góor la kanamam mënul jóg. mais góor kanamam pour mu daan jóg te lan lañ koy natt dama nga xool fas bi lu tax ndax fas dina tële. mës nga ko dégg ndax mës ngaa dégg xaram yi dafa tële. mës ngaa dégg bëy bi dafa tële. mbaam mi dafa tële mës nga ko dégg. waaw lu waral nit di tële kon nit moo wàcc àndam. waaw bi croissance xewee hamburger yi xew. corne ba fi xew. sandwich yi xew. comprimé yi xew. la 50 ans fin de carrière judd. 50 ans fin de carrière. waaw muy nekk premier aspect bi deuxième aspect bi ñëw. mooy lujum yi nga xam ne ñoo engrais ñoo bokk maam. te mooy li tax seen cosaan ñu war ko doxal dëgg wala li seen combat mooy wàññi njurug nit ki wala désactiver impuissance u nit ki. parce que góor yàlla da ko sarax soldats yi ci naqam dafa bari. la maximum centaine de millions ci soldats lay war a nekk. am na sax ñuy wax ci borom xam-xam yi dina dem ba 15 millions ci soldats ou 12 millions extra mais waxin la. mais yooyu bu dee yow suba soo xëyee rey ci 11 wala 64 durant bi ngay amee 7 ans babaa ngay am 28 ans luy xew. jeexal tàkk mais est-ce que ray bi maanaam sëy la déedéet mais yi ngay jëfandikoo mi ngi rey soldats yi. mooy bu yow yii maa la waxoon ne la boo ko defee ci butéel jëngal ko jox ko bëy du tëb. maa la wax lii ngay esel xool maa ngi la machine yii
jël ci machine rek nga dindi ko def ci butéel yëngal ba mu jaxasoo nga xool ko bëy ne ko jógal ba xam dina jóg yeewi ko mooy rew glace. ñun ñu koy ndékkee di ko reere. mais may ma ñëw. nenu pondos yi laay wax de. yàqaluma jaaykatu jaay nen yi nag de bu doon junni la juróom-ñett yi ñoo ko ci dolli ñoom li tax ñu ne benn nenu ginaaru olof boo ko jëlee mel ni jël nga kilo yàpp parce que ginaaru wolof gi ci coobare yàlla la yaroo kenn forcé wu ko xëyal màgg wala xëyal toll nii yow nag nen bi dañ laa forcé xëyal màgg ginaaru poulet bi dañ laa forcé xëyal màgg corne bœuf bi naka lañ ko defaree ak yenn yàpp koy composé mais moom la état war a njëkk a faj maanaam bu dee da ngay xeex jub ak njubal mais yu jubul bari na nag te njub mi ngi commencé ci fexe ba sa askan am santé wér-gu-yaram mais li loolu ci hôpital yi kenn xam nuñ toll mais fexe ba sa askan am santé wér-gu-yaram bokk na njëkk a xeex yi nga xam ne dafay lor xel te xel bu loroo àdduna tukki ndax xalaatukaay dañuy tëju war yomb moo tax da nga gis ci ñoom soxna yi ñi nga xam ne parfois ñu ne dañoo jëm mag dem ci yeneen réew yi changer seen deret ñëwaat mais ñoo ñu ko tële ñëpp maa la wax li maanaam li ngay yëg ne maanaam tële ñëw na ci ñoom ba noppi mais seen xol dafay dëgër duñu amati yërmande parce que yëg-yëg bi doon nekk ci ñoom naturel bi moo ci nekkoon te li yàlla def ak li ñuy def dafa mën a bokk te li ñuy def pexe la ko defee yàlla li mu def ci xaalu balaajo la ko defee jiw yàlla subi rabbikum bi mais yow li nga def ci sa choix bopp la donc sa xol faw mu dëgër waaw léegi nag tële gi wala ci côté wàllu jigéen yii moo koy def nga dem yokkute yan mooy yey dajee roq jeeg ja te danger gi ci nekk baaxul ci yow mi koy jëfandikoo sa santé baaxul ci ji xale bi nga ëmb ci biiram parce que ndax yow yaa ngi xalaat jigéen bi nekk en état ba nekk ba noppi te moom ci corne ba fi lay ndekki saucisson yi si lay yendu ci lujum yi ñu vacciné ak yi si lay yendu añ fanaan ci sandwich yu reer mais xale boobu est-ce que bu juddoo yaa ngi xalaat xelam après kooku lan la war a jariñ ëllëg société bi du am njeexantal wala dina bëri doom yu màgg du mooyu seen yaay yi wala xëytee màgg tey ci jigéen 36 ans ñu dem fay de carrière mooy wala waral baatu màggu jigéen dafa gaaw waaye carrière yu jigéen yàggul donc yii ma lay wax nii dafay indi jigéen tële d'abord soo ko def aspect góor te yan mooy indil aspect góor tële moom it mooy bouillon yi muy lekk mais xam nga bu dee fi ñu toll ci àdduna bi mais mënoon na nit ñi bu ko lekk mais boo ko lekkee ba noppi am na vaccin yu mën a rey soldat yi ci biir te mooy ndabu gën yii ngay gis mooy bu ñuul boo mënoon lakk ci kaw mais yan mooy seen njariñ ndax roof bi ngay dëbb cosaan li ci gën gi la jógee woon ak kuur gi waaw wala déet cosaanal góor ak jigéen gën ak kuur ko composé les waxul wala dégg nga li ma bëgg a wax mooy kanamu góor ak kanamu jigéen fa ngay delluwaat mbattu ma ca ndaa la récupéré waat gën ak kuur gi ñëfaat soldat yi nga xam ne ñooy dugg ci biiru nit ñi génn maanaam boo koy jëfandikoo yi nga xam ne bokku ci sa yaram lépp day tuur ndox vidange daal la vidange la oto du dañ koy vidé waaw pourquoi pas nit du def vidange yaramam léegi nit pour def vidange lan mooy xew mooy mel ni Moustapha Ndiaye rek ci benn soxna ngay yem chaque jour nga xëy di mere nit ñi te kenn defu la dara foo toog di nelaw rek waaye benn information du ko raw nag te man lu moo jaaxal ci moom moom nelawam yëpp réew mi li fiy xew Moustapha Ndiaye xam na ko ñu laa wax yow moom yaag Seex Yérim Seck mën nga ne def dama ko ñu sax may la ko mu dem nekk boobu man ma yor de tanaa ko xëy mu problème information bu la tëj ci réew mi rek laaj ko dan la ko wax yaa ngi koy tooñ kon yaa ngi koy tooñ lu ne laa ko yekk donc yooyu dafay am mais yi dal góor bokkaat na ci mooy li ma waxoon fii man samay wax mën naa bañ a neex
dama dégg bëgg démb sama frère bi def benn esthétique ne nitu dëgg gi borom ketame ma ne ko yaa ngi tooñ de mun ma say dëgg soo ko doon woyefal dina baax lool mu ne ko dëgg amul woyef ak diis maanaam ki koy recevoir même bu la dee mere na wéet yéeg na recevoir na dëgg donc jeex na après bu ñu àndal donc bu dee góor yi koy waral bokk na ci mooy yi ma la njëkk wax moom it mooy ruqu jeeg gi da ciy bokk mooy ñoom yi ñu jël jëfandikoo seen kanam pour yëg bànneex lu tax mooy li ñàkk la ñu dabuwaat waaye bu dee naturel mi ngi am lu muy dabuwaat doye mais yi lay nax ne la mooy tax nga yokk bànneex ci biir néegu sëy yow moo lay lor mooy wàññi jur mu bari mi mooy wàññi góor di gaaw a tële mooy wàññi jigéen du amati yëg-yëg xol yi tàng di dajee ndax nit bu amatul yëg-yëg dafay xew xol bu naqadi la koy topp mooy rayante yi am ci biir néegu couple yi xuloo guddi xuloo ngoon beneen bi si toppaat mooy góor bu dëkkee mooy njaaloo munul dëkk ci wér wala am puissance bu doy noonu la valable tamit ci ki yàlla may borom kër ba noppi muy xarmat te réew mi nag bari na fi de waaw wóorul de ah yow ak ma ko xam gaa yi ñu xarmat de mais li waral muy xarmat mooy lan mooy li nga ko war a jox yow góor doyu ko te lekk ak naan ba wu woon kër yaayam mais su ko mënul jox moom amul xolu muñ ngay xew soit que mu ne la may ma sama baat ou mu xool njaboot yi munul muñ njaboot yi xool njaboot yi mais course ci ko mais course boobu mën naa ñàkk ni jigéen góor jógee di faju ci pour am li mu soxla mais jigéen la war a jekk ci moom wutal ko góor te yooyu dafay deñ ba jeex tàkk te man ne la yi bu yooyu di def nag man dama koy set ba mu set waaye ci kàttanu sama borom billaahi la si laa ilaaha illa lépp lu bu yow vacciné ci yaram bu nit ma dindi Allah ma ko sarax te nit jàngalu ma ko yàlla saraxe na de donc beneen aspect bi mooy góor bu ñu ko yabee ci biir këram rek daa fekk am na lu manqué ci biir waaye li ci biir bu matee te kenn du la yab man ngaa manqué dépense manqué facture ndox manqué facture courant mais dana la respecté mais li tax ñu naan la góor pire su fa nekk moom taxatul ñu wax les waxut moo tax bu la dalee donc àdduna bu tukkee nekk ci yow mais yii tax mu dal la yii mooy waral maanaam nga dëkkee mooy muy fo parfois nit ñi la dama soxla garabu impuissance nga jox ko garab mais xanaa xamoo garab bi ngay jox nit yow muy faj mu war a dem pour mooy doole bi mu soxla du ko am parce que garab bi ci rawxaan la jógee rawxaan bi bëggul sobe donc yii nag bu la xasee daal ba noppi yàlla rek moo yor ay solution demal nga xool ki sa xel daal bu dafa la intervention mais gars yi bind dimanche jox la de ne la dans 41 jours mais man aw ma jot boobu moo tax parfois da nga dégg nit ne la ñëw naa jël garab impuissance mais dañ maa joxoon partie numéro 1 fekk moom xamul lu tax mu ñëw déclaré ne ma am problème impuissance man ma dem jox ko numéro 1 lu tax joxuma la garabu impuissance est-ce que yaram mën na boole 10 tayal xol buy naqadi ak virus yi nga dajale yëpp ba pare désactivé wu virus yi ñu lay connexion kaa ñu connexion la maanaam téléphone boo jënd rek la def ci connexion te permettre dara tafoo ko naka la ko borom di jëfandikoo donc yow li nga bëgg nga may wax waaye man liñ ma jàngal laa lay jox boo joxal nit ki partie 1 bu ci rab laxasoo mu puus rab bi mu puus bu ci def laxasoo muy xalaat ñu dindi ko mu jàll bu dee enquête na ay virus maanaam ndab bi ma lay waxoon muy numéro 1 bi ci crise bi moo lay wax ne la maanaam bi ma fóotee ba pare ci biir gi lii moo fa des nga soog a am accès ci biir lu nit xam ne maanaam bu yooyu am na luñ gagné sobe si am na lu mu gagné def am na lu mu gagné nga xool yi war a composé wu nga démarragé ko parce que ñu ne maanaam moom wax ji mën naa naqadi waaye bu dee faj jom pire la ci am te pour man wax ji naqadi ma jox la résultat moo ëpp njëriñ daan ni ma bàyyi ma doxal
mu ngoog jërëjëf yéen ñiy seetaan doomi borom bàmmeel bi kenn bëggul bu Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy ma fàttali leen ni jamono ji mi ngi ci promotion jàngoro yi nu fi jot a tudd kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy dugal na ko ci biir promotion bi nag daanaka diirub ñaari weer a ngi waaye le 17 novembre bi la war a jeex ndax xam nga ni daf ko gunge askan wi ngir yàlla ak élection législative yi nu dëgmal kon nag adresse bi benn la poste Thiaroye Table Tivaouane ñetti numéro yooyu ngeen di seen ci suuf itam waxtu woo ci wootee rek ndaw ya ngay jot daañu la taxawu incha allah sëriñ bi gannaaw ñaari ponk yooyu indi nga ci ay leeral yu am solo muy crise ak impuissance sexuelle xanaa rek ma ñëw ci ñaareelu xaaju émission bi di fàttali. mu ngoog jërëjëf yéen internautes yi ak téléspectateurs yi nuy seetaan ñaareelu xaaju émission bi dañu ko tuddee fàttali lu tax fàttali dafa bari ay ponk yu nga xam ni léeg-léeg patient yi dañ ciy am ay jafe-jafe nit mën na jël garabam ba noppi àgg fàtte naka lañu koy jëfandikoo nit itam mën na bañ a xam wan yoon lay jaare ba jote ci kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy ndax ñu bari foog nañu ni dafa jafe waaye jàkkaarloog jëmmam ji moo gën a yomb fuuf jot ko téléphone kon nag yu mel nii moo sabab ñu indi ñaareelu xaaju émission bi tudde ko fàttali bi ci jiitu te ma tudd ko léegi muy ñi nga xam ni def nañu consultation ñëw nañu dimanche ba jël seeni garab waaye ñu am jafe-jafe ci faram-fàcce gi maanaam ndaka la ñuy jëfandikoo garab yi bu fekkente ni loolu am na lan mooy solution. ñuy jëfandikoo seen garab. dañoo am garab ñëw ñu jox leen ko. buñ leen ko joxee ba noppi. Moustapha Cheikh Yérim moo deful liggéeyam. am ñi nga xam ne seen garab jot nañ ko àgg di woote. buñ ko jiñ kenn ku dul Moustapha Ndiaye. donc yow soo jotee say garab. moom li mu lay wax leerul nga dem ñibbi soo àggee ñi ngay jot téléphone boo leen wooyee ñoom amuñu accès ci faram-fàcce ndax xamuñ luy faram-fàcce Cheikh Yérim moo ko deful li ko après yow sa garab day am gàllankoor nga jàpp ne ci man la wala waa communication ñi ngay jot ñoo ñàkk teggin fekk ñoom loolu du seen aspect yow tamit mii ñëw jël si garab maanaam moom bu la defalee audio ba nopp leerul nga war a am fayda ji toll ni jàkkaaram ne ko Cheikh Yérim lii leerul na leer parce que loolu moo tax ñu bokk fa na la yuuxu na deko na sa kaw mais nee ko na leerul ndax nit dong la nag bu dee nangu la ko leeral jaaral sa lay fa nga wax la ñu wax na ko dama ci xëpp kaane bu tàngu jër dañuy laalante léegi maa moom pour àndaat bu dee nag ñi nga xam dañoo am jàllankoor ci côté wàllu garab ci faram fàcce bi côté diaspora loolu du Cheikh Yérim man la garab yi dem diaspora man rek maa am sañ-sañ def faram fàcce bi mais parfois ñu fekk ma ci loo xam ne wala urgence yoo xam ne ñooy gën a nekk farata ma def li ma war a def xam nga ki toog fi tiim sa plateau bu reer ñu ne la diw sàngam kat mi ngi diggante dund ak dee dëgg te sàngam te boo ko sewul àdduna tukki a léegi nooy def xanaa jug dem mooy li nga wax keroog ne fajkat du am conseil hôpital du am conseil mooy loolu su ma doon am naa ku may xam ne su ma bougé mu relevé ma kon du compliqué waaw maa ngi koy jéem a téléchargé nag ci YouTube ba xam dinaa am koo xam ne su ma bougé ba ko fi mu may relevé yomb xaw ma dinaa moom déet na yomb de donc ñi nga xam ñoo nekk diaspora seen garab man rek maa la man defal faram-fàcce donc même su fekkee ajjuma wala samedi jëloo sa faram-fàcce na la jaral maanaam nga insister parce que nit laa damay fàtte du ma machine de damay fàtte damay sonn yaa ngi ni boo xoolee sama sànq début émission damay forcer ni li may def mënuñu dara damaa gëmantu ba gisuma parce que maa ngi nelaw moo may jàpp donc kon ñoom seen gàllankoor ñaar la bii Cheikh Yérim la muy ana xam Njaay moo tax ñoom ñoo war a am fayda bu ñëwee dimanche indi seen téléphone wax leen lu leer sànni ma bàyyi ma doxal jaajën jëf kon nag solution juddu na ci yéen ñi nga xam ni da ngeen di jël seeni garab ba noppi di ci am jafe-jafe
fexeel daal ba balaa ngay quitter nga leerlu ba mu leer nañ ci yow boo ko mënee bind mbaa nga enregistré ko ngir nga bañ ko fàtte dina ci gën a am solo. ñaareelu tomb fàttali bi mooy ñi nga xam ni dañu nekk à distance moo xam ci réew mi la wala biti réew bëgg a jëflante kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy ñaare dañuy am ay jafe-jafe ñooñu yan leeral ngay def ngir ñoom. xam nga àdduna boo gis. am na ñu bëgg lu yomb am ñu bëgg lu yomb. waaye am na ñu bëgg lu yomb mel ni maar may. am na ñoo xam ne toog seen kër da leen gën a yombal parce que loolu moo leen di arrangé. nga wax leen seeni sarax ñu jëf ko jàll ca leneen. mais wax naa la ne kii ñëw ak kii dul ñëw mënuñu bokk résultat. donc kon nit ki ñëw rendez-vous mooy njariñam mooy ki soxla consultation maanaam ki mën a ñëw gi mooy li gën ci moom. te 11h midi yàggul. waaw sa yoon su dee mënuloo ko nga bàyyi ba dimanche jaral la nga dagg sa jéegu ñëw boo ñëwee mën ngay gis li ma lay jox man ak yow loxo lay nekk nopp ak nopp. donc nag suñ la joxee ba noppi jox la garab nga dem war ko jëfandikoo tëb say rendez-vous dimanche ñëwuloo man loolu du sama responsabilité. waaw yow yaa jël sa responsabilité nga assumé ko. moo tax bu dee tamit ki nga xam ne dafa toog këram di def consultation bu bàyyi xel ne benn compte rek la ñuy def xaalis muy wéef mais soo ko defee ba noppi da nga war a capturer message bi envoyé ko WhatsApp Tigo wala WhatsApp 030 yow mi nekk Sénégal bu dee nekk diaspora mën nañu envoyé capture bi mais bu dee nekk Sénégal ci ñaari WhatsApp yi ngay envoyé message ñoom ñoo koy enregistré parce que su ma nee la ñoom laa koy laajat mais toog fi nga toog ne def naa sa envoi dans quelques minutes nga retiré ko ne nit ki maanaam def naa envoi bi moom mu enregistré consultation pour sarax yi mu lay jox sa waay caaxaan baaxul parce que su ma jëlee sarax ci kenn bëgg na baax na parce que mën naa réglé samay mbir teg ko ci kaw dëgg kebe sànni ma bàyyi. mu ngoog jaajeen jëf yéen ñi nga xam ni yéen a ngi jàkkaarloog doomi borom bàmmeel bi kenn bëggul bu Cheikh Mouhamadinil Moustapha Sy ma fàttali leen ni nag tey waxtaane nañu ay ponk yu am solo mooy ñi nga xam ne dañu amee feebar bu nga xam ni dañuy daanu crise lu bari lool waxtaan nañ itam ci ñi nga xam ni dañoo amee impuissance sexuelle kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy wax ni lu ci bari dañu koy jiiñ góor waaye jigéen itam dina néew kàttan indi na ci ay leeral ak ay solution ñaareelu xaaj bi di fàttali kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy leeral na ñi nga xam ni dañuy jël seen garab ba noppi di fàtte naka lañu ko war a jëfandikoo ponk bu mujj bi ñu waxtaanee mooy ñi nga xam ni dañu nekk fu sori bëgg a jëflante ak kenn bëggul bu Serigne Moustapha Sy ñoom itam doomi borom bàmmeel bi wax na leen naka la ñuy def kon nag sëriñ bi ñu ngi lay jaajëfal xanaa rek ma toftal ci actualité ñu yëkkati jotaay bi. actualité bi mënul weesu élection législative yi nga xam ni ay fan yu néew moo ci des ñu dem ci vote yi parti yeeg coalition yi fi mu ne ñoom ñëpp ñi ngi wër réew mi ngir yàlla dagaan baatu askan wi ku ci nekk la nga foog ni boo ko waxee askan wi daanu la sànnil carte yaa ngi koy def waaye ban jàngat nga def ci campagne yi jamono ji. en tout cas laata may def ci élection yi. ñu fàttaliwaat. ñu mbokk yi yàlla dénk nguur gi. dund gi cher na lool. une tonne ceebu parfumé bu demee ba jar 500000 war nañ ko xoolaat. saako 25 kilos 25000 francs ci ceeb. waaw fu diwlin ak yéeges jëm. ñu ci bàyyi xel. courant bi wax dëgg yàlla wàccul mi dafa yéeg. te néew di doole ji li ñuy jooy dafa bari ci courant dañu dimbale ci courant bi. ndax man dañuy jàppoon ne bi ñu changé directeur Senelec mbir day am changement. tey la mbir gën a yéegal ah. mais am na ñeneen ñoo xam ne facture yi ñu lay présenté yooyu ngay tiit. mais nañu wax nit ñi li xew. parce que tamit wax dëgg yàlla waalo amul ndox de maanaam ñett yi moom mënuñ ko pardonné. lii ça n'a rien à voir ak aspect politique nag. man damay bañ ñu boole ko waxu politique. man maa ngi ci cadre population bi ak dëkk bi. maanaam benn mooy dafa doxul métti am na.
mais d'accord nañ ne kuy tabax faaw tabax métti mais ci biir tabax tamit bu fekkee li yënguwul ba noppi prix yi di élevé di yéeg donc problème day am courant bi wax dëgg yàlla war nañu ko dimbali population bi seer na trop te tegul fenn courant bi wax dëgg yàlla war nañu ko dimbali nit ñi nag ndax ñëw di doole ji dama waxoon fii ne kii fayee ko enveloppe 100 000 francs wala 150 000 francs fekk këram facture 80 000 francs saako ceeb 25 000 francs mais mi ngi ci 105 000 diwlin anamu 19 000 francs ça fait combien alors 120 et quelques mille yu teg yow 25 000 nga dese di ndox ñëwagul suukar ñëwagul café ñëwagul mais xanaa xale bu ñu jàng duñ paas sa waay kooku ci lu muy mujj lu baax am na ñu ko mën a muñ mais ci nga xam ne seen xol mënuñu ko muñ mais il faut ñu souvenir leen te dafa métti wax dëgg yàlla nag wàllu amul ndox de kon ñu ngi sàkku ci Seydina Ousmane di sàkku ci président Diomaye Faye ñu dimbale ñu ñi ci population bi du ñun mais dañu boot ñoo xam ne ay néew di doole yoo xam ne ñun si parfois li ñu def ñun attanu parfois ma jot fi ay lettres yoo xam ne damay dem mujj damay sax mujj jaaxle ma ne mais ñun yoruñu caisse noire da ngay jot ci ay sàkku ndimbale parfois da ngay mujj waaru ci yàlla démb maa nga jot mbokk mi may wax ne ma ni jigéen boo xam ne mi ngi ci 8 mois def ci grossesse am xam nga 9 mois yoreel borom këram 6 mois de location mu ñëw fekk ci biir këram ne da koy génne dajji buntam ci koo xam ne mi ngi ci 8 mois xam nga 6 mois ci grossesse 9 mois léegi waalo amul ndox de donc maa ngi sàkku nag wax dëgg yàlla ñu dawal yërmande ci dund gi parce que ñun lépp nañ ko gérer dund nag mais dund dafa bokk ci àdduna bi muy ceeb ndox courant suuf dafa métti trop wax dëgg yàlla kon nag ñu ngi sàkku ci yàlla suñu borom moo yor ndimbal de waaye di ko sàkku ci président Diomaye ak président Ousmane Sonko ñu taxaw ñu lii parce que wax dëgg yàlla ñun yi ñuy jot parfois daf ñuy dépenser ñu dimbale population bi ci courant mu wàcc waaw ndax saf na sàpp de bu dee ci wàllu politique ah xam nga la ma dégg sa mbokk ma di wax ne maanaam làmb moom làmb la ku man sa morom duma mais électoral loolu la tudd rek population bi buñ gisee ne état jariñ na leen lu tax ñu war ko dolli yeneen pouvoir dañ koy def population buñ gisee ne maanaam jox opposition ndam moo leen aaral dañ koy def mais lu mën a xew ne am ci jàmm gaañante bañ a am lorante bañ a am ñu ci jotee am ay gaañu ñu leen di massawu ñu ci am ay ndog ñu leen di massawu nga xam ne après élection ñun ñoo bokk ndey ak baay donc réew mi kenn mënu ko xar ñaar wax naa ko sax démb benn mbokk ma ne ko ñi nga ay leader politique bu ñu amee ay conflit wala ay coalition am yi bu mu tax wax bu ñaaw di judd parce que ma gis ci biir militant les Pastef wala les PUR wala les militants APR feneen ak feneen ñii di attaque ñii di attaque ñii donc da ngay xam ne deretu ndaw mënu ñàkk si ñun mais après ñooy bokkaat Sénégal gi ñoo bokkaat réew mi suñu frère ñooy demante suñu biir ak suñu sœur kon na am ci jàmm la des ñu teg ci loxo yàlla suñu borom saa ni ma bàyyi ma doxal bu ngoog kon nag téléspectateurs yi ñu yemale fii waxtaan wi sëriñ bi nga tàggoog askan wi ba beneen bàkk tey sargal Mawlaaya Cheikh Seydi Mouhamadul Moustapha ku mu am yàlla raw ku mu am yàlla mucc inshallah wa ma salika ala bi asisin wa salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh sant sama mbokk bopp bi kenn bëggul bu sëriñ Moustapha waaw ndax daf ma wax bu doy waar moom kenn bëggul mu ne man dama defe ne dafa am ñu ma yéenewul sëriñ Moustapha moo tax ñuy seet jamono bu nekk luñ ma sosale ndax ñu isolé ma ci sa xadara mu ni ma te tiitaruwuma yàlla moo ma boole ak yow mu ni ma te kenn mënu ci dara nag wa tabaarakallahu lu
mu defoon daw ci gàmmu gi def na ren lu ko ëpp. ma bëgg ngeen bàyyil ma fi kenn bëggul. waaw bu ngeen xamul ci lu mu nekkit ngeen may ma man ma xam ci lu mu nekk. waaw ndax ñemewul teg tànkam fu ma ko waxul walla bu koy def nag day fekk yëguma ko.